ay ca jërë ngeen jëf ami cher internet bu Sénégal Buzz 221 mbokk yi ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221 nu ñu koy defee rek ak yéen saa su ne di leen dalalal ay ndaanaan di leen dalalal ay kilifa yi nga xamante ne nag bëgg ngeen leen gis fii ci Sénégal Buzz 221 waaye ni ko noonu rek la ñu dalal borom xam-xam bu mag ci réew mi di Prince Benjamin di doomu Nigéria ñëw nag toog fii nga xamante ni nag moo di Sénégal ngir wane li nga xamante ni moo di xam-xam ak baatin bi ko suñu borom dénk ngir mu partagé ko ak ñi nga xamante ni nag moo di sénégalais fii ci géejawaay tey nag ñu seet si ko fas yéene ko dalal partagé ak moom bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di actualité bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xamante ne nag mi ngi ciy yëngu tey nag moom lañ ko dalal Prince ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la cher le frère. maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp ku nekk am lu ma sant sama ñaari waajur maa ngi nuyu sama sëriñ Aboubacar Mbacké maa ngi nuyu xalifa général de Mouride sëriñ Mountakha maa ngi nuyu sama talibé yëpp maa ngi nuyu Ousmane Sagna Abdou Konatré Nabi bu Jaay Oto Ismaïla Camara maa ngi nuyu sama sécurité yëpp maa ngi nuyu nit sama talibé yëpp bu nekk bitim réew asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa àdduna macha allah noonee la nuyoowee waaye laataa ñuy dugg rek suñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di xew-xewu jamono di actualité dañuy dooree ak moom rek ci mbir yi nga xamante ne jàpp naa ni si la ko nit ñi gëmee ci la ko nit ñi àndee ak moom ndax mi ngi leen ciy fajal seen soxla Prince mbir yi nekk tey laa bëgg ñu waxtaanee nga xamante ni tey moom laa fi gis yii yan la ak lan nga xamante ni tey sénégalais ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax. waa gis nga bu ñëw ci dëkk bu neex bi dëkk bu baax bi Sénégal nit yi lu ñoom gën a bëgg mooy bayre protection ubbee ko en laf chat lu ubbi nit si yow amee sa business nekk di dox normal mais am na ñoo xamante dañoo tey ji carrément lu ñoom dugg loo ko du avancé loolu moo tax bu am ay bayre yi man ci bu ñëw ci côté mbiri bayre dama togg 12e fonde bu tàng jërë ci gaalaaji ku man sotre ko moom naan mbégte moo ci nekk ci mbiri bayre loolu c'est premier deuxième bu ñëw ci côté protection and ubbie ko loolu sama liggéey dëgg-dëgg la bu ñëw ci mbiri protéger mariage and dindi rab comprend nga and faju koo xamante jine dafa ko daan crise loolu yëpp sama liggéey la loolu moo tax nga gis ay grabu yi mais am na nit ñi boo xamante bët yi bu jaakaar yow lu baax bu war a ñëw ci yow ci bi semaine boobu yëpp yàq mais loolu si yow amee sama ngemb dara du la jot est-ce que yaay comprend loolu moo tax bu am ay jaaro yi comprend bu ñëw ci ay jaaro yi gis nga man maa ko defar man maa ko liggéey la nga ñëw ci ay bayre yi gis nga ba bu ñëw ci place ak ma ko mën liggéey la loolu lii yëpp ay bayre place ande kéré pour protection en tout gis na nga ñëw ci ngóol am na góolu bu bëri boo xamante bu ñëw ci dëkk bi tey góolu bu bëri seen jabara dafa ñu meere parce que seen affaire yi doxul normalement gis nga dama bu ñëw ci garabu ngóol par exemple bii nii garabu ngóora waaw garabu ngóora la bii dinaa def sa bagage gën a dëgër këcc sa bagage gën a gudd tuuti and dinaa def si yaay doon def ay 10 minutes nga nekk mun nga nekk ci kaw jigéen 30 minutes est-ce que yaay comprend loolu yëpp moo nekk sama liggéey la andi mbëri yi man xeexkat la comprend nga footballeur yi ay musicien yi ay mbëri yi fii seen kër la am politicien yi voilà lu nekk ci liggéey nit bëgg ci àdduna mun na ko mais lu mam du def doomu àdduna mais nit bu ñëw tay ray ma diw du ma ko def loolu kese la macha allah loolu kese la mu doon ay mbir yoo xamante ne jàpp nañ ni sénégalais ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax te ñu ngi ñëw fii di découvrir ki nga xamante ni tey moo di Prince ci kaw loolu rek Prince ñu ñëwaat ci xew-xewu jamono yi nga xamante ni tamit xew na fi naka nga gisee fan yi réew mi ni muy doxee ak accident yu métti ak lab yi nga xamante ne tey mi ngi am ci géej gi xale di si ñàkk seen bakkan mbir yooyu nan la ko Prince gisee ci Sénégal. waaw xam nga loolu yëpp leneen sëriñ yi mun na génne di fen di wax réew bu nekk accident dina am jour bu am nit dinaa juddu jour bu nekk nit dinaa dee am na ñu dee ci hôpital am na ñu doo ci accident mais am na accident yi boo xamante liggéey la mais am na accident yi boo xamante naturellement la kenn du raw yàlla gis nga
nit bu bëri am na heure boo xamante bu dem ci géej dafa xiif kenn warul dem mais c'est que sama problème mooy sénégalais yi ñoom du dégg su Macky Sall tey wàcc camion policiers yi pour taxaw ci géej bi booy yi ñoom du dégg dara ñoom dina xalaate pas bi bëggu ñoom dem ci géej bi ou bien comme ça mais dafa am heure boo xamante géej dafa xiif su géej bi commencé yëg lu bëri ku nekk dafa war a daal bay ba mu wàcc mais c'est que ñoom du dégg man gis ma aduka man gis ma liggéeyal lu war accident yi bu nekk ou bien tout am na serene boo xamante ñoom mun na gën di ay féticheurs yi ñoom ñoo na ci dëkk bi ay tuuru ay dred mais mu nga ñëw ci dëkk bi tuuru dred am na jinne bu contrôler Sénégal tak yow taagoo ko yow xamoo yoonu bi lu yow liggéey ci dëkk bi du dox est-ce que yaay comprend par exemple si bu ñëw ci Ndakaaru am na jinne bu contrôler Ndakaaru c'est pas n'importe qui moo mun na di moom féticheur la jóge na dëkk bu mel nii ñëw pour yàq Sénégal mais réew bi kenn mënu ko yàq mais réew bu ci nekk dafa am ñu baax dafa am ñu bon comme lu may wax ci accident yi mooy il faut ñun ñëpp bu di ñun ñëpp bu woote seren ñun seren la il faut ñun ñëpp ñaanal réew bi comprends nga ñu jug defar réew bi ñaan andi géej yi pour gën a xamee pour tout le monde ku nekk mun na dox soxlam ci jàmba salam ku dem ci géej du dee foofu ku doog ci yoon man nit bu bëri xaaral mu wax yow beneen affaire gis na nit bu bëri bu daw ci bu gaañ ci accident lu ñoom mii dawal moo tax par exemple mu nga yore oto boo xamante pono bi baaxu nga nekk di daw presque 80 mais su pono bi yàq oto bi dinaa daan gis nga léegi chauffeur bu bëri ñoom moo tax accident yëpp di nekk comme il faut Sénégal yi seen xel daa ci loolu gis ma liggéey ci affaire yi gisoo liggéey ñu bëri di génn jàpp ne ay sacrifice la wala ay liggéey yu ñu fi def amul sacrifice yi dara ku nekk mi wax lu ko neex rek amul sacrifice dara Sénégal kenn mënu ko toj réew bi kenn mënu ko toj bii réew yàlla la su ñoom Serigne Abdou Karim Mbacké mii ci réew bi ñoom Serigne Mountakha mii ci réew bi di defar ñaan ci réew bi kenn mënu ko dara bay il faut sénégalais bàyyi di déglu ay féticheurs yi ou bien ñu woote Serigne boo xamante nit mun na commencé 2011 di moom Serigne la ou bien 2012 mais après moom commencé waka damaa gis vision ci réew bi pour gouvernement bi mun na ñëw sees ko pour di ay lii ay la lan ñun dinaa def pour fay coow bi si yow xaaral loolu pour Macky Sall ñëw ci yow di yow lan la ñun mun na def pour fay coow bi comme da ngaa fen yaay nax sa bopp damaa bëgg wax Serigne pour ñoom xam Macky Sall amu seen jot il faut ñoom arrêter seen fen en tapale bu di am na sacrifice fii am na diw def na lii kenn defu dara lu nekk dafa am naturellement parce que réew bu nekk accident mi def chaque jour est-ce que yaay comprend nit mi juddu chaque jour nit mu dee chaque jour loolu kese la am pour wax ci côté boobu macha allah loolu kese la amoon ay kàddu yu mu yëkkati ci mbir moomu waaye ba tey rek comme ni nga xamante ni tey waxetaanee nañ ko sànq rek ci sëriñ yi nga xamante ni tey dañuy wax naka sudul noonu fan yee passé ñu gis ak benn sëriñ boo xamante ne mën nañ ne sa naataango la ci liggéey bi ñu gën ko xam ci le nom de Kounkandé mu def benn sortie dem ba yëkkati ci ne dina dem xar li nga xamante ni tey moo di géej gi en tant que un marabout comme lui lan nga gis ci kàddu yooyu mu yëkkati déedéet foofu yow jum si yow di moom sëriñ comme moom ban sëriñ kooku ku ko def sëriñ si yow ku gis Kounkandé sax dinaa xam kooku dafa naan kaane ban nit bu àndaale xelam bu di moom dinaa xaj géej gi léegi mii jëre boppam du dugg comme yàlla mais booy bi dafa yabu Sénégal yi non Kounkandé kay moom dafa dem ba man di dugg mbiri ci Kounkandé may ko may buzz mais Kounkandé piscine dafa bëri ndox robri boo xamante tuyau bi dafa toj Kounkandé mënu arrêté ndox bi tuyau ndox robri bi boo xamante bu nekk ci douche am ci douche yi Kounkandé su tuyau boobu toj waa ñu defar mbiri tuyau bi ñëw ko ndox dinaa fesi këram yëpp moom sax moom mënu ko arrêté xam nga booy bi dafa dem ba mu commencé jàng magique xalaate magique mystique la damaa gis beneen sotti moom def ci DTV bu dere jëre ay lekket di nax Sénégalais yi gis nga lekket boobu bu bon
xaaral mu wax yow secret bu ci nekk gis nga affaire yi boobu moom jërë di sotti ci leket bi sotti ci leket bu def comme poudre loolu gom bu diis la léegi bu sotti ko bu fini xam nga lu gën a nekk important mooy si yow bëgg def mystiquement yëkkati leket bi bu sotti dara jërë ndokk rek wax ko keneen indi ndokk sotti ko ñu xam ndokk bi du tuur mais gis nga poudre bi dafa jëre ko wisi ko bu pare léegi jëre staff boobu moom yoro ci lokom di ko pressé affaire bi comme affaire bi parce que gomme bu mel noonu diggante 2 minutes affaire bi dina su yow sotti ko dara du jaar est-ce que yaay comprendre mais bu moto 30 minutes loolu dinaa bonaati non am na lu nekk mystique c'est que booy bi dafa xalaate mais c'est que sénégalais yi kay man comprendre am na ñu dem ci moom sax am na gis na yëfu dof moo gën a may buzz ci dëkk bi an ko luy mii def soro lii soro laa yëfu dof di moom de lu mu gën a Sukunkande maanaam jege géej di moom dinaa xat géej bi nga xam man dinaa def télé boo xamante kenn du defu ko ci kura mu commencé wax di nga def télé bu kenn deful bu Kunkande xaree géej gi su moom xare géej bi yow di nga première dinaa nekk talibem comprends nga su Kunkande def loolu première dinaa nekk talibem deuxième chaque jour dina ko joko addiyee 5 millions chaque jour la wax de waxuma la 1 an chaque jour dina ko joko addiyee 1 million 5 millions bu loolu wesee gis na oto boo xamante amu batterie de amu caabu dina ko def loko nii oto bi commencé daw su Kunkande def loolu Kunkande am na lu man wax yow sànq dama ne tuyau ndox bu bon ci douche am moom mënu ko arrêté takk ñu defar tuyau ñëwu mais moom bu toogee ak sénégalais rek xamal leen li nga xamante ne mooy dafa am ay pouvoir yoo xamante ni tey kenn si yéen ci sëriñ ñi tey moom li mu mënu leen ana pouvoir bi waaw xam nga pouvoir boobu mi wax rek wax kese la an wax dof and am na sénégalais boo xamante wax dof rek ñoom bëgg dégg xam nga wax dof mu gën a may buzz man dafa dem ba man wutatuma buzz ci réew bi dama juddu ci royauté juddu ci famille royale comme gis ma xaalis nit dina ma fay tay boo xamante dinaa di so xaalis bii kay bëri na lu may def ci social dafa bëri dama dégg ko ci DSTV bi moom di waa staff yi moom danaa jëndare ñoom Ford ñoom danaa jëre pour seen staff man di waa Kunkande mii dëkk ci location di moom danaa jënde Ford ñaata oto moom am est-ce que am na oto Kunkande mii luwe oto ne c'est que booy bii dafa dem ba man xamutuma lan la kii mii naan kaane bëggatuma dugg ci mbiram sax mais il faut sénégalais yi yeew kon yow da nga jàpp ni day nax sénégalais waaye doo naa kii des fois kii Kunkande wéru yaa ngi gis nee na chaque jour moom dina ma doo ci baatim Kunkande daa mun na sandi ma dara Kunkande munuma sama ci ginnaaw dafa sori fu man jóge dafa sori bu si man jour maa ngi xooru ci liggéey maa ngi xooru ci baatin maa ngi gis liggéey bu jugu ci Kunkande nga xam ku liggéey boobu daf ko yóbbu ci keneen mais pour moom jëre lokom xam nga Kunkande dafa am ñaari sëriñ boo xamante di ko jàngale liggéey mais Kunkande mënu liggéey kenn Kunkande mënu ray muus xam nga muus mënu ko nee na moom dafa maa fay man a amutuma dara fu mu tonni pour man lekk problème la prince loolu daa mën na nekk xoolal lu gaara yëpp maa ko jënd avec sama loko am na lu bëri boo xamante kenn du wax ko ci internet macha allah mais macha allah may sant yàlla voilà loolu la am pour wax loolu nga am pour wax bu ñu ñàkkul ñu wax ci kàddu yooyu nga xamante ne rek sa naataango boobu Kunkande yëkkati woon na ko dañuy duggaat rek keneen ki nga xamante ne tamit mën nañ ne sëriñ la yéen a bokk milieu bi ngeen di liggéey mu di sëriñ Moustapha Dramé yàllay kese keroog am xew-xew bu xewoon Wally Ballago Seck organisé woon ko moom it mu génn yëkkati ay kàddu yooyu mu yëkkati ne képp ki nga xamante ne yaa ngi woon ca soirée boobu rek bis boo deewee safara nga jëm yooyu kàddu tamit lan nga ciy wax Prince non xam nga du ma xeex benn sëriñ à part sama talibé bi Kunkande boo xamante bu naana kaani di yaabu sénégalais mais gis naa sëriñ Mountakha Dramé comme ñeen waa ko tuuran man am moom mosul sekk mbiri man am moom mosul sekk waxtaan
musuma ko jaakaari nii moom xamoo ma man mun naa xam ma ci internet am tout mais gis nga loolu moom wax mais kenn du teg boppam yàlla moom ci waa boppam su moom dewee moom xamu fu muy dem mais yow mënoo nekk tey nga di kii nii diw def na lii moom mii dem safar mais Wally Seck mii ci liggéeyam lu Wally Seck am tey bayre moo ko may ak ñaan waajur comme su moom di tout le monde bu dem ci soir bi ñoom ñëpp dinaa dem safar comme moom bu ko seetaan moom seetaan na soir bi comme moom dinaa dem safar moom nee na Wally way na ko mën na am sax mu dem safara moom wax na ko comme moom dem na ba pare amatu mun na comme moom muy foofu ba pare c'est que gars yi ñoom dañoo war a commencer noppee lu yow boo xamante lu yow mun a bu wax si yow xam yow amul dara pour wax nga noppi moo gën a wóor bala nga dugg sa bopp ci problème comprends nga ban nit dinaa xam ku dem safar ak ku demul safar comme pourquoi su moom feebar mu dem ci pharmacie dem jënde garab comme dafa war a faju boppam dafa war a def loko nii garab bi ñëw ci loko mun naa na ko wër est-ce que yaay comprend non moom kay man aw ma dara pour wax ko parce que man moom c'est que waxtaan yooyu voilà mais kàddu yooyu mu yëkkati rek tey amoo ci benn polémique boo ci mën a delloo mais loolu mënoo nekk loolu mënoo nekk ku dem soir mu dem safar loolu mënoo nekk Wally Seck mii ci yoonam musique la liggéey sereen comme yow nekk ci sa liggéey sereen nga nekk ci amateur nekk ci sa boss mais bu wax parce que kii musicien la du tey moom commencé wax loolu de moom wax na ko ci toogay royal Tange Tandian invité ko moom di musicien yëpp amateur yëpp su ñoom déwee ñoom dinaa dem safara comme du tey moom commencé mbiri safara bi comme lu man am pro Wally Seck su man sañee moom bu ko faale sax parce que yàlla moo may yàlla moo xam ku dem safara ak ku dem ajon ñun ñëpp ñii ñaan yàlla ci loolu comme lu moom wax man saaw ma dara pour tontu ko parce que lu moom wax amu ñun nit ñoo xamante ñun bu wootee sëriñ ku dem safara sax ñun xamu ci dara bu wakku ñu war a dem safara ñun sëriñ moo war a dem safara parce que nit dinaa indi yow liggéey sandi ma diw kootu bu mel ni nga jël liggéey bi sandi ko comme ñun moo war a dem safara du musicien yi di ñëw ci ñun ñu defar ñoom bayre ñoom am client lu ci seen yoon ci safara comme ñun sëriñ si moo war a dem safara mais not individual yi loolu laa am pour wax loolu tamit di ay kàddu yu am solo mais comme rek kàddu yi nga xamante ne tamit xewoon na ba tey ci événement boobu di événement Wally Seck tey ñu yëkkati ci ay kàddu borom ñaari tur yi teg ko ci kawam ne moo leen représenté aussi tamit fii ci Sénégal loolu tamit lan nga ciy wax waaw xam nga bu ñëw ci mbiri ñaari tur man yoroma benn jabar comme mbiri ay ñaari tur bi intéressé wu ma mais gis na musique ou bien lambo am na action boo xamante da nga egsi ci action bi nga def loo xamante sax yow du xam heure affaire bi dugg ci yow comme mbiri ay homosexuel yi man aw ma dara pour wax ci loolu parce que man am Wally Seck ou bien keneen Seck waxtaan boobu lu man xam mooy boobu sama yoon ne ko ci mais su loolu am na loo xamante alxuraan dafa koo téer am na loo xamante alxuraan dafa koo bañ comme si yow di yow musulman la nga xam yoon yow mu nga jaara boo xamante yoon bu baax la nga xam loo xamante si yow def ko sa fans yi est-ce que ñoom dinaa kontaan ci loolu mais Wally Seck mii ci yoonam bu baax sénégalais yi bëgg ko comme leneen détail bu nekk ci ginnaaw sama yoon nekk ci loolu kese la am pour wax ci mbiri ay homosexuel bi beneen bi nga xamante ni nag bëgg naa tuuti rek ñu laal ci laata ñuy tëj muy kooku di Pawlish Mbaye sortie bi nga xamante ni tey def na ko génn attaqué ñi nga xamante ni tey ñoo di sëriñ yi loolu bu ñu ko seetaanee lu mu def ci yow ak ban jàngat nga ci am waaw lu moom dafa baax na parce que sëriñ talibé yi and agence bu bëri ñoom moo yàq suñu liggéey bi léegi kenn xamatu ku nekk original lu Pawlish Mbaye def noonu la d'accord nga ci d'accord na ci gisoo ci sa bopp d'accord man kay man may sant yàlla comme man wax yow may liggéey man munu dinaa wax yow bu leer gis na bii liggéey hôpital la munu ma ko
am na nit ñi bu bëri boo xamante su man def na ñoom liggéey bu fi ni ñoom gis na résultat de après ñoom ñoo fen sëm bi gis ma ba léegi man ñaata yow fay ma nga di si ngam jël sa xaalis bàyyi naa la añ yàlla gis na sénégalais nga def ko liggéeyal 1 mois wowu la 2 mois wowu la 3 mois wowu la am na résultat sénégalais si yow def ko liggéeyal une semaine te moom gisu moom dina la woo mais ku passé 1 mois wowu 2 mois wowu après 6 mois moom woo yow liggéey moom bi yàq na mu woo yow di sëñ bi man gis ma résultat kooku dafa fen comme lu Pawis wax loolu am na mais fu am ñu bon am na ñu baax loolu kese la am pour wax voilà lan moo mën a jëlee loolu seen biir parce que ni ñu koy gisee rek dañuy gis seen milieu bi yéen à chaque fois dafa mel ni jubóowu leen ñàkk jubóo day am seen diggante loolu lan moo koy waral di indi xanaa yow gisoo liggéey lamb su lamb jotee kii bu xeexee avec kii bu bëri avec diw ñoom ñaari du jubóo parce que ku nekk dinaa sootante ci gaalaaj man yàgg na man dugg ci mbiri lambo comme man su man se sëriñ boo xamante man xamu lu may liggéey comme man doo dugg ci mbiri lambo parce que lamb dafa bëri affaire yi footballeur yi en tout mais gis na am na ñu bëri boo xamante aane bu passé ñoom maçon la kenn xamoo ñoom fenn xale bu ndaw yi léegi ñoom moo fees ci internet bi léegi di ñoom sëriñ la su ñoom mun na fay site internet bu ñoo interview ñoom yónni ñoom seen xaalis am na ñu bëri bu woote bu wooma seen bi damaa bëgg liggéey ay yow man Kouthie la damaa bëgg nekk li la indiri client nga jokko ma 40% man di oui ma moom di waaw ñàkkuma client ku seetaan sama mbiri ou bien su ma faj diw su ma gis keneen bu am problème moom dina ko boole loolu laa am client mais pour ay am Kouthie boo xamante moom dina nekk di la wutal client saxloo ma ko loolu yëpp moo yàq liggéey parce que bu amee Kouthie moom dinaa dem wakk diw 10 millions moom ñëw ci yow di yow 1 million comprends nga ou bien moom du wax yow de moom dem ci marché dem jënd ay sunguf yi yónnee la après moom jëre sa tuur kooku jëre sa tuur di yàq di yow diw defaroon na ko moom gisul résultat mais yow xamoo sa dara ci liggéey bi te loolu moo bëri si biir moo bëri ci dëkk bi léegi ñu fen léegi ñu mbubu sëriñ léegi moo ëpp ñu nekk sëriñ dëgg-dëgg su nit di yow yónnee ma xaalis dina la yónnee grab boo xamante yaay ci dëkk bi yow soriwu may Ndakaaru yaay Ndakaaru nga woote seen bi damaa bëgg nga defar ma bayre man di yokkee yónnee ma xaalis bi déedéet xam nga lu may wax rond point marché jeudi jeje waaye ñëwal si yow eggee ci rond point bi woote nga jàkkaar ku defar yow liggéeyal mu defar yow gaalaaje nga fay ko si yow nekkin samet nga di yow gisu sa bopp man di yow kaay mu dolle sa liggéeyal loolu moo nekk ci liggéey parce que premier si yow feebar dem ci hôpital docteur def yow prévision après prévision moom dinaa la bindre ordonnance encore c'est la même ci sëriñ liggéey sëriñ da nga sango da nga takk ngembo mais am na ñoo xamante seen rawaani dafa 10 pour ñoom gis résultat mun na jëre 6 mois am na ñoo xamante mun na jëre 3 mois am na ñoo xamante su ñoom sangu tey ñoom gis résultat immédiatement voilà loolu moo ci nekk. loolu moo ci nekk macha allah mu doon ay kàddu yu am solo yoo xamante ni nag ginnaaw bi ñu toogee ak moom rek foog ñu waxtaan ci ak moom ngir indi leeral bu baax a baax ci mbokki internet yi koy bàyyi xel mais laataa ñuy tëj rek lañ kàddu nga bëggoon a yëkkati loo xamante ni tey xëy na El Hadj laaju la ko nga bëggoon koo waxtaan ak sénégalais yi bëggoon ko partage ak sénégalais yi kàddu yooyu yan kàddu lay doon Prince. waaw première bala man dem ci loolu sama numéro mooy 77 867 22 95. beneen numéro bii kese moo nekk. macha allah Mouhamed Prince Benjamin. ku woote ci beneen numéro nga xam numéro yi bu passé la am na ñoo xamante léegi ñoom dafa commencé jëre sama baat du dugg ci TikTok di nax ay nit ñi sama numéro benn numéro bi laa yoro 77 867 22 95 mii ci écran plan bi comprendre mu nga ko jàll ci kanam incha allah émission bi lu man am pour wax sénégalais mooy problème bu ñëw fii dinaa faju am na xale yi boo xamante ñoom ñiy def examen may defar ñaan ci côté loolu am na xale jigéen boo xamante ñoom yegg na ñoom mënu am jëkkër ku ñëw fii nii aju moom faju na feebar boo xamante du feebar hôpital n'importe quoi bu ñëw fii dina ko dindi feebar boo xamante du feebar hôpital dina ko faju fii comme lu may wax sénégalais mooy bala nga yónnee nit yi xaalis sa xaalis nga xam kooku dëgg-dëgg nga woote def sa investigation pour xam mais c'est pas sëriñ bi mii luuga yaay Ndakaaro nga dem yónnee sa xaalis après mu bloqué la
mais loolu yëpp il faut Sénégalais yi yeewu ci loolu ku man def na lu bon mu bal ma woote ou bien ñoo sama gaale di seen bi defa nga ma lii defa nga ma laa dinaa la di yow bal ma ci xor bu sedd buy xeexoo ma benn sëriñ ci dëkk bi mais ku nekk sëriñ bu nekk di wax dof comme Kunkande bu naan kaane moom kese mais xeexuma avec moom de mais bala nga nekk di wax ci waxu bi ñaaw ci réew bi bëggu yàq ay réew bi mais Kunkande mënu yàq réew bi il faut mu def très attention xam Sénégal dëkk yàlla la dëkk julit la may nuyu waa Sénégal yëpp may nuyu sama sëriñ Aboukary Mbacké may nuyu talibé yëpp may nuyu Mo Gates sama xarit may nuyu Lirou Diane Balagay numéro 2 mbëri Géejawaay yëpp ñu am combat lu man am pour wax mbëri Géejawaay bi yëpp mbëri Géejawaay boo xamante Géejawaay la ku am combat dama laa ñaan pour yàlla may yoon dam ci xor bu sedd guy ku ñëw fii avec problème am aju moom danaa fajo asalaamaaleykum waa àdduna jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah waa àdduna mbokk yi tey ni ñu ko waxee rek Prince la ñu seet si woon dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221 ngir seqoon ak moom waxtaan mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ni kàddu yoo am solo la yaakaar naa ne nag noonu lañ ko bëggee woon ci bokki internet yi nga xamante ni ñoo koy seetaan bàyyi ko xel numéro bi nag mi ngi noonu ci suufu écran bi pour képp koo xamante ne nag bëgg nga déggante ak moom bis boo wootee ci numéro boobu rek dina jàll incha allah mbokk yi noonu lañ ko dalalee woon fii ci Sénégal Buzz 221 di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf